moom mi dara tëwul ak ñaar ñii muy ñaar ñam di sunu ay wasila parce que tey boo xoolee Serigne Babacar Sylla ak Cheikh Ahmadou Bamba. allahu akbar kii moo di dof. Cheikh Ahmadou Bamba moo du loo taalibe Serigne Babacar Sylla waaye nag. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه شوي الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw ba ñu leen siyaaree di leen nuyu ñoo ngi ñëw rek ci tënk bu gàtt fas yéene jibalaat sunu naqar ak tiis bu metti woo xam ne ñi ngi dëkk di ko teg communauté mouridisme mu ñaaw lool metti lool te waxtu jotit mel na day gën a tar nit ñi di gën a dëkki aw naqar te tekkaaral gi daal yàgg ci lool ba tax na loolu yi nag ñun lañ ca man rek mooy yëkkati suñ kàddu dénoncé ko ba ñëpp dégg ko mbokk yi waxoon nañ ci gannaaw ne leen Serigne Touba di li ko mosoon a yitteel mooy ndaw yi jàng ak jël mag ñi def ci ñoom ab yar ay jikko yu rafet bañ doon mag ñu baax ñoo xamee nekk ni fuñ bara de danañ fa mën a présenté Sëñ Tuubaa ci jikko ju baax ñi ko toppoon nag bari lool bañ dem ba mu seexal leen ngir gis ne kat lam def ci ñoom mat na sëkk mu jël mbooloo toftal leen ñu jël loola di ko def ci ñoom te sëñ bi ñëpp xam nañ ne bëgg-bëggam fu mu mës a sanc fu nekk daara la fay jëkk a taxawal daara lan lay tekki jàngale alxuraan ñan ñoo ciy jàng alxuraan ndaw yi loolu tax daana tax mu nan képp ku ci jur doom na nga ma ko tudde te bañ ko tudde seeni bokk ne ay séeréer ndax doom ju ngeen gis muy dox kat mën naa ca loo xam ne si bàyyi mënu ko ci ak ndeyam su matee dal jàngit bu leen ko jàngal école nasaraan na ngeen ko jàngal alxuraan ndax xam-xamu nasaraan bu ngeen gisee ma leen ko tere dafa mënta nekk ak imaan ci xol loola sëñ Tuubaa ma ko wax xam na la mu wax bu baax te gis na it ne li mu wax lu am solo la kon mbokk yi bu sëñ bi waxee loolu ba taxawal daaray tarbiya wax ne ki njëkk a sukk jébbulu ba ci ki nga xam ne moo mujj a sukk jébbulu la ko dalee ci seeni maam ba ci seeni sët yàlla wan na ma ñi ma ci nar a àndal kenn ku nekk la nga àndaale xam naa ko waaye gis naa ñoo xam ne ni day buñ doon jur téeméeri doom it duñ ci yëkkate jenn doom jox ma ko waaye loolu téewul it Serigne Touba bi mu fiy jóg bàyyi na fi laxasaay yu bari Cheikh Ahmadou Moustapha bi mu fiy jóg bàyyi na fi laxasaay yu bari ba nii nga xam ne nii la fi sëñ Muntaxa tooge ci xilaafa googee ñu toog mbokk yi sëriñ bi fépp fu mu mas a nekk daara la fay samp wax nañ leen ko ba tàyyi daan yittewoo jël ndaw yi di dugal ci ñoom alxuraan waaye léegi nag bu fekkente ne daara dem nañ ba nga xamee ne léegi àddina soppi na ko ba kenn nangutut a jël sa doom di ko jàngal alxuraan am ci ñu taxawal seen entreprise taxawal seen télévision am émission spéciale boo xam ne dañ koo def jox ko temps ba mat sëkk jox ko délai ba mat sëkk jël ndaw yooyu nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa daan jëkkanteeg saytaane ñu dem jël ñooña di leen xirtal ci ay way di leen xirtal ci ay caaxaan ba ñooña tey jii fi ne li ci nekk kenn xamul ni mu toll loolee kum tiitalul tey jii war ngaa xam ne tey jii xamoo dara ci suñ borom wala gëmoo dara ci bisu pénc kon mbokk yi bu ñu demee ba sëñ Tuubaa wax ne saytaane bi mu gisee sama digg ak yàlla ñoŋ mënu ci dara lam wax lan la mooy mënuma ci li nga def dara waaye danaa la ñaawal ni ma lay ñaawale damay fekk ku melul na mu war a mel mën a ko del tuddoo ci kee loola gis nañ ne yaatu na fi ñuy tudd sëñ Tuubaa waruñu ko faa tudd li ñuy wax ci sëñ Tuubaa waru su ko wax te mag ñi gépp gone guñ masaan yilif ñu dégg baatub sëñ Tuubaa ci sa kanam ci seen nopp danañ la dóor ba yeew la ci benn barab ndax dañ naan kooku dañ koy suturaal kenn du ko tudd bu ngeen gisee sëñ Tuubaa bari ay tur ñu naan ko tedd keek borom baraag beeg nangam orma ji ko mag ñi joxoon la bokk yi lan la sëñ Tuubaa jotee kum po sëñ Tuubaa wax nañ ne ni mu daan dawee nit ñi ak li ci loxoy nit ñi tey la ko dàq xol boo xam dégg ñu ne sëñ Tuubaa ngi ci biir buñ te dugalee po dugal ci caaxaan dugal ci politique dugal ci ay saytaane sëñ Tuubaa génn na ci booba xol sëñ Tuubaa moom benn lay doon ci xol waaye du ko amum ñaareel bu amee ñaareel rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak digale suñ borom yi bokk yi jëmm jooju ubbi télévision boobu
ñu dem ba France dajale fa ay millions ngi nit te yàgg koo def ñuy tiitaroo ne muritub sëñ Touba ñu tiitaroo naan taalibe sëñ Touba la. kon tey buñ dajalee ñaari mbëri làmbu dégg nga waxkatam boobu jóg taxaw ci digg France ñëpp di ko dégg mu ne sëñ Touba teew na fi maam El Hadj Mari teew na fi ndax seen ñaari taalibe fi teew loolu dama ne ñaaw na lool te metti na bépp xol bu ko dégg metti na moo xam kum mën a doon nag soo ko rafetloo rek say ba nga mu seetaan sa julit wala nga seetaan sa taalibe muy ñaari mbër yooyu nga xam ne du ma tudd seeni tur ñoom ñoo war a bëree ci janvier bii ñu jëm ñu ne dañuy signé contrat ba ca France ci mbooloo moomu ñu dajale nga xam ne ñoom ñëpp ci ixwaanu sayatin lañ bokk waxkat boobu jël micro yëkkati kàddam ca kaw ne El Hadj Malick teew na fi Serigne Touba teew na fi lam jublu ca loola mooy ñaari mbër yi fi taw dana kii murid la kii tijaan la loolu est-ce que jaadu na est-ce que lii war nañ ko bàyyi ba du muy jàll. yow bu fekkee gëmuloo sëñ Touba nanguwoo topp ndigal sëñ Touba nanguwoo topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa war ngaa mën a bàyyi sëñ Touba définitivement bañ ko tudd fi ñu ko tudd du palaasam waxuma laa nag ñii tuddee sëñ Touba nga xam ne ciy caaxaane ki tappale ki foo lañ nekk ci la ñuy xëy ci lañ gont te lañ nekk sëñ Touba digliwu ko ndax bu ko digli woon Cheikh yaa ci ñoo ci jiitu ñëpp te ñoo ciy mën ñëpp ñu dem ba jël kenn ki ne mooy sëñ Touba ndax ab murid la ñu jël kenn ki ne El Hadj Malick la ndax ab tijaan la loolu dama ne képp ku ko rafetlu wax dëgg yàlla say boo nga seetaat sa njulit te xam ne day àddina moom la yàlla waxoon dana ñëw bis bu dig bi agsee nag amatul ma dem te ñëw amatul ma def nangam te kenn ku nekk boo wéeteeg sa bàmmeel la ngay wax ak suñ borom yàgg suñ borom képp la la suñ borom di defit yàgg moom képp la suñ borom di defalit yàgg moom képp la te ñu baree bari jàpp nañ ne loolu du ñëw kon nag loolu moom lu ma naqari la lu ma metti la moo tax nag ma yëkkati kàddu gii toftal ko ca la nga xam ne moom laa daan def te jëmm jii ngeen gis ci photo bi ma def ko ci moo yëkkati kàddu gi te ku dugg ci biir YouTube bi dañ ko gis foofu la taxaw yëkkati ñaari mbëri làmb kenn ki ne ci tariix El Hadj Malick la bokk kenn ki ne ci tariix sëñ Touba mu tudde kii sëñ Touba tudde kii El Hadj Malick bokk yi est-ce que loolu rafet na est-ce que loolu jaadu na ñu ngi bay la loo xam ne day fan jëm ak moom bu ëllëgee seetaan a koy waral te képp ku doon seetaan na la wóorali du may suñ borom yi boo dikkee doo ci mucc sëñ Touba mii de ak sëñ Touba mañ xamoon ak mañ daan waxtaane bu njëkk ak mañ jamononte woon du sëñ Touba mi jaw léegi mii ak fowukaay lañ ko def te ci ay caaxaan lañ koy dugal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moom mi dara tëwul ak ñaar ñii muy ñaar ñoom di sunu ay wasila parce que tey boo xoolee Serigne Babacar Sylla ak Cheikh Ahmadou Bamba. allahu akbar kii moo di dof. Cheikh Ahmadou Bamba moo nuloo taalibe Serigne Babacar Sylla waaye